Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jiital si nuyoo bi suñu sëriñ suñu xarit suñu baay Alxasan Seck di ko ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak wér. di nuyu imaamu ratib bu Thiénaba sëriñ Cheikhu Amadou ak imaam yi mu ko bokkal ñëpp fa tabarakallahu nuyu sëriñ Alsan Ñaan chef de village bu Thiénaba ak chef de quartier yi mu ko bokkal ñëpp fa tabarakallah. ñu ngi fii si Thiénaba TV jàkkaarloog suñu sëriñ suñu soppe suñu xarit sëriñ Seck borom digal si li nga xam ne moom la ñuy def saa su ne duñ aase fi nga xam ne mooy gàmmu fukki fan yi émission waajal gàmmu tey jii biñ jugee si Pape Abdoulahi Mbuub mu def émission bu am solo tey jii ñu ngi fii si kër sëriñ Seck borom digal du ko defee rek moom la ñuy jox mu nuyoo présenté boppam wax ñu kan mooy Serigne Seck borom digal ak Serigne Seck borom digal ñi nga xam ni ñoom ñoo koy bàyyi xel chaque jour si liggéeyam bu rëy bi nga xam ne mu ngi koy defal maamam Seydil Mujahid maam Ahmadou Ndak bu ko defee ñu soog a dugg si laaj yu am solo yi nga xam ni incha allah dinañ ko dugg si waajal gàmm gi bismillah. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin xayri mahdubi alayhim wala dalin allahuma salli ala sayidina muhammad alfatix lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi miqdaar asim subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. comme ni ko alaaji ngeen saa di waxe maa ngi nuyu waa islam bi yëpp boo na waa islam bi rek mën naa ni àdduna képp ko wax ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna muhammad rasulullah rek jàppal ni bokk ci waa islam bi. daal comme li ma laaj rek kan mooy sëñ Seck kooku moom yaakaar naa ni duma ko mën a waxaat sax ndax li ma ko wax bari na sëriñ Seck maa ngi dëkk Thiénaba juddoo Thiénaba jànge Thiénaba màgge Thiénaba donte sax génn nañ dem jàngi waaye yàgguñu fa waaye fa tabarakallahu Thiénaba moom fi laa dëkk fi laa juddoo fi laa yeroo sama waajur it ñëpp xam nañ ko muy sëriñ Mouhamadou Seck nekkoon ñeenteelu xalifa ma Amari Ndak Seck sëñ Seck jamonoy dox ma ànd ak sama rak sës ci man rëkk te du ma rëkk te nangul ko ma rëkk muy alaaji Adama ñuy liggéeyal ma Amari Ndak Seck Seebu Jaahil Akbar di ko liggéeyal ba ma dégg ci aw tur ñu naan tur woon sëriñ Seck borom ndigal campagne ñu ma ko ñaanu ma ko dama xëy rek ñu naan sëñ Seck borom ndigal waaye nag fi ni jaar ba ndigal loolu jib juru ma koy leeral gaa yi xam nañ ko kon Talla Niass ñu dem ba ma nekk responsable moral di daayira Tijaan de Thiénaba Sénégal ak fulu Sénégal daayira bu aju tey ci tarixa ba Amari Ndak Seck tey jii mën naa ni bopp ba maa ca nekk alaji aada sama rakk topp sama ginnaaw ñu bokk di ko liggéey maa ngi moom liggéey boo xam ne macha allah mucc ayib lool. ñu jëlaat liggéey bi yëpp nag teg ko ci loxo Souleymane Guèye. mu nekk ba rakk Pamour Guèye. borom Ibnu Mahib. def ko président fédération bi. tey daayira yëpp mooy coordonné mooy dox mooy xool mooy càmbar. at mu ne nag Thiénaba gépp am na fu ñuy daje. ci guddig mawlud sallallahu alayhi wa sallam. Talla Niass daal kii ma sëñ Seck macha allah. macha allah Serigne Seck borom ndigal si présenté bu am solo boobu nga xam ni def nga ko ñuy waajal bis bu rëy muy bisu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni jamono bi du tollee fii Serigne bi dootul am jot ngir lan ngir lépp
dox si bisu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëñ As Seck nan la ñu waajalee bis bi nga xam mooy bisu Seyduna Muhammad boobu nga xam ne moom lañ jublu. Talla Niass Diop jazakallahu xeeran gis nga nit su amee soxna soxnaam war na lor wala ëmb juróom-ñeenti weer faw nga waajal ko weer wu dugg rek di nga ko waajal donte sax dafa am sax loolu denc ci roq ni bis ba amee doom dama doon denc ma génne ko ñeent ci sama doom jooju noonu la ñuy waajale guddik mawlud sallallahu alayhi wa sallam ni daaw bi mu jeexee ci la ñu commencé waat bis bu ne ñu koy waajal bis bu ne ñu koy waajal ba tey jii ñu ngi koy waajal ba incha allahu àllarba la ñu nar a fanaan màggal juddug Seydina Muhammad kon ñun waajal nañ ko ci naka ci ay bernde berndeel ñii ñëw di gàmmu si waajal ko ci ay kaddu ba bu taalib yi ñëwee bu ñuy dem yóbbaale yàlla donte yàllaa ngi ci ñoom waajal ko ci ay jikko waajale ko ci ak pas-pas waajale ko ci xol bu yaatu lañ ko waajale ba gan gu ñëw boo dem yóbbaale mbégte ak teraanga ak xéewal ñun nag Sidi Thiénaba yi xam nga ñun ni ñuy doxalee gàmm bu sab taale bi ñëwee bay yeewee ko di ñibbi am ñu ni ñuy def ak moom ba bu eggee day yàkkamtuwaat bu déwénee mu ñëwaat fekk si gàmm Thiénaba fa tabarakallahu kon Talla Niass ñun gàmm gi ñu ngi koy wàcc ci zahir ñu ngi koy wàcc ci baatin fas yéene incha allahu taala bi bu ñëw ak jàmm dellu ak jàmm te booy dellu nag di nga yóbbaale mbégte ak xol bu sedd ak taraanga ju yaatu incha allah macha allah sëriñ bi si kàddu yu am solo yooyu ku ne xam na ni sëriñ bi dafa jiite lu rëy muy fédération bu mag a mag ñuy waajal gàmm gi ba tey ku ne xam na ni tant sëriñ As Seck borom ndigal gis nañ ni fay mbooloo di ñëwee te sëriñ bi bala moo génn rek pour dem si tànt ba ak liy ñëw fii nii kenn xamul nu muy toll sëriñ bi lan lay wax taalibe yi nga xam ne war nañoo mën a teel a dem waaj li nga xam ne mooy tàntam bi nga xam ne incha allah képp ku bëgg place bu baax rek war ngaa mën a dem toog foofu. waaw jazakallahu xeyran yéen yàlla fay la aw yiw tant bi Souleymane Gueye mooy ra loolu waaye dégg naa mu ne daal 11h daayira bu yéex a ñëw yaakaar naa ni doo am place te daayira yi mënuma ko lim takk nañu lool fu ne lañuy jógee 11h daal incha allahu baal fas nañ fi yéene tant bi fees dell man maa ngi war a jóge fii sama kër minuit incha allah dem tant ba minuit 1h 2h 3h du matin Alaaji Adama ñëw Alaaji Adama ren moom dama koy poñe donc at yee passé waxtaanoo ba taalibe yeeg am ni jàmm yeeg xarit yi sax naan suñu Adama la ma tax waxtaanul ma leen daaw xam ngeen li ci xew dem nañ bay bëgg a waxtaan yàlla indi ndoxam muy xéewal ñu fanaane bàkk yàlla tëgg rasulullahi ba 4 heures du matin yàlla indi ab taw loolu ñaangu nangu la wallaay daaw jéeg suñu doom suñu Ibrahima Seck muslim dikk borom yàlla nee na waxtaan wu neex alaaji ne kat ndab kat su bu setee ñu def ca ñam wu neex ñu jël kubéer gu set ëpp ko ca waaye loo ci defaat da nga koy yàq sikkar si neex na macha allahu sikkar say ndab li tagg rasulaay neex na tagg rasulaay mooy ñam wi suñu Ibrahima Seck jël kubéer gu rafet teg ko ci kaw bool ba waaye looy waxati kon alaji aar ne kon du ma wax nañ ñaan yàlla ba déwén incha allah ren nag dama koy poñe alaji aada faw nga am noo def yoo xam naa su ma digloo di dama ree waaye dama koy ñaanal yàlla yal na yàlla woyefal yaramam yal na yàlla gën koo sàmm yàlla gën koo aar ndax rakk la joo xam ne wax dëgg yàlla ñàkk ko am wóorul macha allah ndax ci wàllu yàlla macha allah ci wàllu conférence macha allah ci wàllu waxtaan ak lu rafet alaaji Adama macha allah yal na yàlla fay ko aw yiw kon Talla Niass daal li ñu bëgg mooy incha allah mi su jotee lay jóge fii
fekk nañ Moustapha Dieng mi nga xam ni moom la jël sikkar sépp teg ko ci loxoom mu sikkar ba dënn yi tàng Moustapha yéen yàlla fay ko yiw zikkar kat jàmbaar la ci yoon wi ndax Moustapha guddi ak bëccëg suba ak ngoon mi ngi dajale mi ngi liggéey pour teg Thiénaba daayira yi jëm ci kanam bu sikkaree ba pare ba ay boori 3 heures matin nag su la Pape Abdoulaye Mbuub nabiyen yi daal di ñëw nekk ak ñun ba 4h30 Ibrahima ñëw 30 minutes yooyu Ibrahima dóor ko suñu aadama ñëw nag jël taalibe yi nag sol leen bañ fes del ma tëj ko ak kubéer gu rafet mooy ma ñaan yàlla faj aajo yi ci zaahir fokk ci baatin ba xool yëpp fees dell yenn yàlla defal na ko bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu ko fekkee nag yàlla ñu ko tal ak wérle kuy ñëw yàlla nga ñëw ak jàmm kuy dellu yàlla nga dellu ak jàmm la fii ne gars yi ñu ngi yàkkamti lool yàkkamti bis bi lool waaye yàkkamti koo gépp nag mooy namp ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu dogo tax ñu yàkkamti ko Thiénaba amuñu bis wax nañ ko démb ci bi ñu daje ak ministre de l'intérieur di waxtaan ak moom ci ni ñu mën a defaree gàmmu gi ñu ni Mamadou Ndack Seck bu ñu neexoon teel ji di feete keroog bi mu déparé Kajoor jëm Fuuta di Seck Cheikh Amadou bu ñu neexoon keroog bi mu ne jàpp loxo Cheikh Amadou bañ waxante si ñaari ay alxuraan yooyu bu ñu neexoon bis boobu joxe feete bu ñu neexoon di feete keroog Samba Sadio 1875 bu ñu neexoon di ko feete buñ neexoon feete bi xeex bi jeexee ba ma amee Ndack départ ba ñëw jaayaan ba dal jaayaan bu neexoon tey ji loolu di ko feete suñ neexoon feete bi ne cëpp Thiénaba 1882 buñ neexoon loolu di ko feete bu neexoon di feete keroog bi mu génne àdduna waaye du ñoo bàyyi lépp dem ci ki nga xam ni mooy géej gi te noo ci xuus rek donc ciy tooyee muy rasulullahi ñu ne kon nañu feete juddug Seydina Muhammad Thiénaba loolu rek la ñu am amuñu leneen kon Talla Niass yàlla fay la aw yiw ñun noonu la ñuy waajalee incha allah tant bi bu yàlla dogalee ñu dem ba ci bisub gàmmu gi jërëjëf macha allah si kàddu yu am solo yooyu nga xam ni Serigne Ass Seck borom ndigal yëkkati na ko fii si Thiénaba TV ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy bàyyi xel saa yu ne du ko defee rek ba tey Serigne bi ku ne xam na ni dañ laa dénk lu rëy muy liggéeyu Seydil Mujahid Maam Ahmadou Ndack si ndaw ñi ngay liggéey bu am solo di def say tournée yu bari macha allahu rabbi di wax taalibe yi di leen ñaax ñu war a ñëw màggal si ànd seeg yow si bisu Seyduna Muhammad bi ku ne xam na ni Thiénaba bari na yuñ fiy teree lool bari na yoo xam ne tamit duñ ko fiy teg tey jii sëriñ bi la yan kàddu lay dénk ñi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw bokk si fédération bi ak doon taalibe yoo xam sax dañuy dégg sëriñ Ass Seck borom ndigal pour bëgg a ñëw si gàmmu gi. waaw jërëjëf Talla Niass yàlla fay la yiw gàmmu gi comme li ñu aaye Thiénaba téeméeri at ak ñeent fukki at ak ñeent ci ren jii lan daan aaye démb ak barki démb moom la ñu aaye waat tey ak suba Thiénaba kenn fi tu Thiénaba ki ne fi jaay sàngara Thiénaba jigéen ju ëmb doom joo xamante ni bi yàlla dafa dogal judduwul ci farata du fi juddoo suufu si Thiénaba ba tey ñu ngi dóor yoon yàlla wax alxuraan daal njaalakul bu jigéen njaalakul bu góor kenn ne ne dóor téeméer te bu mu am nag ak yërmande ba tey mi ngi am Thiénaba kon ñi ñëw jóge bitim réew ak ñuy jóge ci yeneen réew di ñëw Thiénaba kon lañ bàyyi xel loolu Thiénaba ki ne fi sol tubéy jigéen du fi sol tubéy ju dang jigéen du fi ànd ak góor goo xamante ni bii takkuñu la am na ñoo xam ne tànn nañ leen loolu rek mooy seen liggéey ci biir gàmmu gi di xool góor ak jigéen guy ànd goo xamante ni du jëkkër ak jabar dañ koy ayee jamono léegi ji nag dañoo wax ni kooniwul baa bu ko bañal dara kooniwul siin bu ko séentoo dara kooniwul miim bu ko miimal dara jamono léegi ji nag xale yi dem nañ tukki ñëw indi ay jikko jaxasoog ndaw ñi Thiénaba yi jikko yi commencé di ball waaye incha allahu ci faydu Maam Ahmadou Ndack Seck la ñuy ñaan ku fi nar a indi lu tilimal Thiénaba yal na yàlla jëlee la fi loolu nag ñu ngi koy ñaan yàlla sama borom
kon du lu mel ni xale yi ba du ñoo bàyyi lépp ndax am na ñoo xam ni ñoo ma leen baax kon du mel ni bàyyi nañ lépp du mel ne xale yi am na lu la ñu ngi koy indi kon koo newul siin bu ko séentoo dara du mel ne xale yi duñ def lu bon ndax am ñoo xam ni ñoo ma leen miim kon bu leen miimal dara da nga fay waxe dëgg la tabarakallahu kon lii ñaan daal mooy képp ko xam yàlla dogal na ñëw nga Thiénaba ngal la ñu ngi lay ñaan na nga yor jikkoy Thiénaba na nga yor mbalaal mu weex tal fexeel ba bu duggee Thiénaba sooy dem mbalaal moomu doo ko gàkkal la mooy lan boo ñëw yoroo xol bu weex tal fexeel ba booy dem sa xol boobu ni mu weexewoon bi nga ñëwee booy dem na weexewaat noonu loolu la ñuy ñaan képp ko xam ni jóge nga sa dëkk ñëw Thiénaba fexeel ba xol bi na set na leer ba booy delluwaat na set na leer loolu la ñuy ñaan yàlla sama borom jërëjëf taala ñas macha allah ba tey taalibe yi nga xam ne ñoom tamit ñu ngi nekk si biti fu sori lu mel ni ay maleeg yooyu war a andi matt wala ñu andi këriñ pour war a suukar pour andil ko sëriñ si ban kii nga leen di defal ba nga xam ne lépp luñ bëgg andi si wàllu sëriñ ci rek incha allahu rabbi benn duwaan du leen téye si yoon bi. waaw fa jërëjëf taala ñas yàlla na yàlla fay la aw yiw tey ci suba rek tey ci suba ay 10 heures la directeur port yebale woon fii ci Thiénaba ci sëñ Thiénaba pour indi ay xéwalam ay taraagaam directeur douane suba dina ñëw ànd ak ay ñu war a àndal ñëpp mooy incha allah su ñëwee dinañ wax ak moom ne ko am na ñoo xam ne at ba at ndeysaan la ñu am di seet seen sëriñ lañ yor ci as cuukar tuuti wala matt mu ñu dem taxan ko ci àll ba di ko indi ab sëriñam ngir barkeloo ci gàmbe gi ngalla waaye nañ leen rus bañ may ne bàyyi ak loola ñu di ko sëriñ si lu sax sëriñ si koy jariñoo déedéet taalibe bi ñoo koy jariñoo buñ ko jariñoo ba pare ñaan yàlla da nga yaakaar ni bu xiinee da nga naan yàlla tawal sama tool kese bàyyi toolab jàmbur déedéet ak ñaan aw xiin la bu tawee rek fi pay tooy kon ñaan nga luy ñaanal ñu indi teraanga yi ñeen di fekk ca yoon wa war koo jëlit bu lu ñaanee njëbit ñaan googu day law ba ca ñoom kon ñu ngi ñaan waa douane ak waa eaux et forêt ñaan yàlla ñi indi mat ñu bale ñu ñëw jàmm ak ci gàmm gi ñuy ñaan it waa douane ñu indi ay teraanga pour indi ci gàmm gi pour seeni sëriñ it ñu ñaan yàlla sama borom ñu bàyyi ñu ñëw ak jàmm policiers yi taxaw ci télé bi gendarmerie yi taxaw ci télé bi ñu ngi ñaan ñu yombalal pèlerin yi ñu yombalal leen yoon wi ba ñëw ak jàmm dellu ak jàmm waaye ab oto bu yëpp ay nit ay xale ne ca ay mag ne ca jóge fu sori nga arrêté leen di càmbara ko xool ak di jël ay kayiti borom oto su ko defee ñoo mag ñi sonn lañu am ñoo xam ne fu ñu jóge day sori waaye ngal la kon police ñu ngi leen di ñaan yàlla sama borom da ngeen leen yombalal borom oto yi yoon wi ba mën a ñëw ak jàmm dellu ak jàmm Thiénaba nag yaakaar naa ne képp ki gàmmu si doo fi indaale lu ñuy aaye téeméeri at ak ñeent fukki at ak ñeent mbusu jàpp benn oto bu jëm si Thiénaba ak gàmm ñuy daa yor lu bon wala daa yor lu aay wala boog daa yor lu ñuy aaye musta am ba tey jii képp ki gàmmu si Thiénaba tamit yaa ngi bàyyi loolu xel kon maa ngi ñaan yàlla sama borom daal ñii nekk ci yoon wi police ak alkaati ak gendarme yeeg douane yeeg eaux et forêts yi nañu yombalal pèlerin yi lan lay yor ci ay teraanga war ko indil seeni sëriñ ci biir Thiénaba loolu daal la ñuy ñaan talañu jërëjëf macha allah jërëjëf Serigne Ass Seck borom ndigal si kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko si taalibe yi wante yëkkati ko tamit si Thiénaba macha allah li nga xam ne dañ ko fiy tere yëpp ngeen ànd ak Thiénaba TV ba tey rek macha allah kon ni ko gars yi waxee rek nee nañ gàmm tant Serigne Ass ku ne xam na yëngu-yëngu yi fay am mooy lan dañuy mandi yàlla ba kenn du mën a téye sa bopp ren nag gis nañ sëriñ bi ni mu war a ñëwee ak si xaal ak dugg si boo xam ne macha allah képp koo xam ne yaa ngi si biir tànt ba di nga xam ne sëriñ bi am na lu mu andi sëriñ bi foofu lan la fay waaj. taal si yaa ngi may wax question bu garaw boo xam ne nag bëgguma sax di ci dugg ci question boobu waaye ren indi naa surprise yoo xam ne incha allahu taala ci gàmm gi ay ku tardé
ku tardé yàlla xam ne day loolu ñu naan ku tardé fi ku mën a mbaaw comme ni ñu koy waxee waaye ren jii indi na ay surprise yoo xam ne incha allahu waxtaan naa ci mag alaaji Adama tamit indi na surprise yoo xam ne ci rasulullahi ak ci Cheikh Tidiane ni bar saqal maktum tajal arifin mu bi di kul awliya rahman suñu aada dina ci wax su paree nag san su boobaa ñàkk a fekk ñaan nga wóorul innama amruhu isa arad sayan an yaquluhu kun googee day fa lay branché wu rek door bal bi roof prise bi ñu dem ba déwén ku yëkkul kay pañama maa la ko wax billaahi macha allah yan ñoo fayal lu mag ñi allahumma amin loolu nag buñ ko ñemee wax kii ci kanamu jumaa ji la moom mooy Amady Ndack Seck géej la nu ci xuus rek noo ci tooyee man nag dama cee lab moo tax ma ñi may wax li may wax billaahi dama lab moom Amady Ndack Seck sama doole sama alal sama jëmm samay kawari bopp yëpp ak samay kaw dëcc man lépp jëbb na moom Amady Ndack Seck loolu nag ku ko def seeni mujaahid doon xuus ci ay bal di xuus ci ay fit yor jaasi di xeex ba ñu diine darima loolu ku jël si jëmm jox ko ñàkk ko dara moo tax ñu am fit ñi may wax li ñuy wax te lu ñuy wax rek teel di ciy ànd ndax moom maam mi Ndack Seck yal na yàlla fayal la ko sunu bàyyi yi fi la daan toog taatu garab yi jaaxaan jël seen jëmm jox ma Amady Ndack suñu la am seen poste fekk ci dépense weer aleykum bil anaqati fa inna anaqati maalun laa yanfadu rasulaay ne maa leen dénk doylu ndax doylu alal ju dul jeex la suñu bàyyi dañoo doylu woon wallaahi wallaahi da ngay xëy rek laaj sag basang jaaxaan yor sa kurus di toj nasr xaq bil xaq ba ca saata tuarifna biha iyaahu waaye loolu ku ko gëm te di ko def doo ñàkk dara wallaahi kon nañ fexe jël suñu tànk yii takk fa mag ñette woon te jéem a góorgóorlu nangoo jaamu yàlla jéem a góorgóorlu di bëggante di soppante ngir yàlla loolu su amee doo ñàkk dara waaye nag man de man na maa am man kese waaye bu tànn sa am dara di ko ñaan yàlla sama borom déedéet yàlla du doxale noonu de dégg nga soo gërëmul nit doo gërëm yàlla am déet te lépp mi ci biir nit ñi yàlla du wàcc naa tànn si kaay ñu am maa ko jox ma yàlla déedéet yaa ngi liggéey ci réseau bi su weer dee ñu am lu ñu la jox jógewul ci yàlla ci Alpha Sarr la jóge wala Moussa Ndiame Gueye loolu jóge fa la jóge yàlla jóge am fu mu jaar ba sa loxo bi kon kenn du ni man maa toog rek yàlla indil ma wërsëg déedéet dafa am benn waay benn xisa bu reetaanul ndeysaan waaye daa dugg xalwa di ñaan weer dara amu ko mu ne man daal yàlla daal man xanaa yàlla man la waaye bàyyil comme que yàlla daal dimbaluwuma jox ma dara naa jël butéelu sàngar rek naan ko daa jël butéelu sàngar bi daay dajji fi mu dajji rek am ko fëgg bunt bi salaamaaleykum si mi nga dafa man kat dama bëggoon ku ma defal ay ñaan daa di yëkkati 1 million na ko am man ko yàlla gis nga kon daal yow sàngar si ma bëggoon jël bëggoon naan moo tax nga indi lii foo téye xaalis bi rek butal baa ngi nii waaw dégg nga kon loolu lépp yàlla day wane ni nitu yàlla dëgg wut di jëf yu ñàkk fayda yooyu soo toogee rek macha allah yàlla dina ñëw sun ma ngi fii naan toog yor seeni kurus di dóor ci yàlla rek di dóor ba daj buntu ba ubbeeku indi jox leen ñu séddoo maye daay toog xaalal yàlla soo yore ab junni nag di xaar suba waaye est-ce que xam nga ndax dina nga fekkee déedéet loo am na ko bokk jaamu yàlla yi man loolu lay dunde ak ku mel ne ma nit loolu lay dunde jëlul denc ab junni di xaar suba est-ce que di ko fekk suba da nga fekkee kon nañu bëggante nañu wóolante nañu sàmmonte te yàlla tax taala ñes loolu daal mooy kàddu yi bismillah macha allah lii moom dal na xel bu baax a baax kon yéen a ko déggandoor si Serigne Assec borom ndigal di bis bu am solo boobu nga xam ni ñu ngi koy waajal muy bisu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni Thiénaba ñaari fan lay gàmmu duñ gàmmoo ba sa suba ga ñu jëm nag si wàcce téere ba ku ne xam na ni wàcce téere ba sëriñ bi fa lay sëriñ Thiénaba di génnee muy sëriñ Alxasan Seck dina bari xërti dina bari ñoo xam ni tey jii kat waroon nañoo may sëriñ bi foo xam ni dinañ fa jaar wante duñ mën a téye sax seen bopp
tey ji sëriñ bi ban appel lay def foofu pour ñu dimbali waajuram boobu di sëriñ Alxasan Seck dina dugg si tawféex dina génn si tawféex. xam nga taalibe dafa am loo xam ni du yomb donte gendarme yi ñooy indi 300 gendarme pour ñu sécurité biir Thiénaba ak sëriñ Thiénaba waaye dafa am xam ne du yomb bu sëñ bi génne ba bind xaatim bi ba jéggi ko ba bal bi tàkk ku ci bokk di nga ñulugu wallaahi di nga ñulugu goo xam ne taal na kenn dootul mën a téyeeti day gis sëriñ boo xam ne sax poche daraam ji te mujj féete ginnaaw ndax baj ji metti ak yëngatu gu metti ak dem ba sax dootoo jigit sa bopp ndax bal fetal bi tàkk li ñu fàttaliku ne liñ may suñu diine tey ba ñuy gàmmu Thiénaba muy xeex ak noon yi tiirante ay bal bari diine dara yi ma diina sax na ñu ne nag bu ñu gàmm nag ba tàkk son si ba sëñ Thiénaba génn nañu fàttaliku la suñu maam daan def tuur bali fetal ñeent bal ba juróomi bal di leen ko dóor ngir fàttaliku ni maa mën ndaak sekk ñi la jote woon diine ji bal yooyu ba tàkkee foofu baj am loolu ndax nit ñi ñime nañ ko am lu mel ni seen gàmm wala seen conférence déet waxoon naa ko fi daaw ñime am na benn gàmm xam ne Alpha Sa dina reew a sonn am ñu waaj ñun daal lañuy téere bali fetal ndax Thiénaba ñu suñu maam daal demoon jihaat dañuy tiire comme ne wàccee bay tiiree ñu am seenu gàmm sëñ ba génn waajal fi ak rof ci bal ba mu teqee ndong seetu village ga la telli mu ne këpp daanu fa la gàmm nga yem ba tey amatul bu neexee turu dëkk ba nanga waaye déedéet lépp war ma ak sutura wallaahi dama ni cérémonie ba boo dem yor fital ñaari gémmiñ dóor bal commandant yi toog sécurité yi toog police yi toog colonel yi toog ñu bàyyi ko ca Thiénaba la feneen foo xam daf ñu takk yow loxo macha allah waaw demal ci yoon si cérémonie yi na tëll yor fital ñaari gémmiñ su booba ñu bari nañu waaf de waaf wallaay ndeysaan waaye Thiénaba rek ñoo ko leen yàlla jox daal ñoom donc ñoo ko am waaw ñu rek ñoo ko am wallaay ndeysaan jihaad xeex ñeent fukki xeex ak lu teg di xuus ci ay bal di dóorante ay bal ak ay fit ak ay jaasi ba di diira sax na tey may mën daal jóge nag ma keroog bi xeex bi jeexee mbijam ba Cheikh Amadou dajale gaa yëpp ba gaa yi ne acca léegi nag ñii dañ ñibbi seen i kër ñii leen dem may mën daal léegi man ko man du ma ñibbi sama kër fa ñu àndoon maag yow dina la fi yóbbuwaat ba tegaat la foofa door ma dem ñibbi bi ma ñu ko nag léegi noonu ba kar ca Samba Sadio xeex ak ñoom Cheikh Amadou dafa disparaît fa dem kenn gisul bàmmeelam mu toog bi xeex ak yow nga laa koy lëjal lool ba rey ci moom ay noon waaye bu la reyee na fu mu la teg wallaahi xoole Firawna ba tey jii fañ ko teg ba tey ma nga fa kenn suulu wallaahi kon boo tubaab reyee day def ci yow histoire boo xam ne dañu xam ne kat tubaab bi moo rey moo rey jàmbaar ji nga xam ne doon la xeex ak ñoom waaye Cheikh kenn gisu ko macha allah dafa disparaît dem macha allah loolu la ko ñëpp xam na ko ñëpp dégg ku naan seexut dañ ko waree xamul loolu ba tey nag mi ngi fii am ñoo xam ne day jekki ci li mes dem seen yoon kenn doon gisati wallaahi sekk kon seexu moom loolu la ko yàlla baaxee kere bi muy dem dégg naa Mamadou Ndak dafa jàpp ci manto bi lu koo kan la mën ko mën na am nañu daal mu ko fooy jëm mu ko dee wàccal ëllëg yow laay laaj jaam yi ndeysaan Mamadou Ndak daal di wàccaat boro fasam yor fetalam di xeex ba xeex ba jeex ci la nag ba xeex bi jeexee nag ci la nag te jawwal nag wër di wër dëkk bu ne jaana fa rek ngir rawali diineem ci la ko yàlla indi fii ci Thiénaba ci garabu sàmbam gi mu rucc xool fóon te fii may sama wàccuwaay daal di gor ñu fetajal ko ab néeg mu dugg ci néeg ba ab diir ay fan yu néew génn gor buntu ba daal di génn daal di place baa ngi nii macha allah boo fa saxee la ci penku dina ñëw la ci sowbu dina ñëw la ci bët gànnaar la ci bët saalum su ngeen saxee fii bu dara doon jugu ci asamaan de xalaw yi ba leen suuf dër wan leen lu wuteeg lii ba leen ko xam ne loolu seetaan la wallaahi sekk Thiénaba mooy kenn bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag Thiénaba moom dëkk la boo xam ni wala ñu ko bàyyi xel bu baax wala ñoo wormaal Thiénaba bu baax
xam ne ñi fi nekk ñëpp Thiénaba macha allah ba ma amoon daal di jóg. sa ma nga bokk ca ma ngi jëkk ña. kon bokkut ak ñi fi ne. kon loolu lañ ko bàyyi xel. jox ko warma. jox ko te cër. mën a ñëw ci tarixa li ñu bëgg mooy yàlla ak rasulullah kese. boo xëyoon tey ni bàyyi naa rasulullahi dootoo desab taalibe di nga dese ñaar nag ab xarit akub dof. waaye bu xar ba xamee tuuti day xëy rek bàyyi la. rasulullah fi nekk. nee naan képp ku dem képp naa man tarixa ba laa bokk tarixa ba laa bokk tarixa ba laa bokk da ngaa xamul. waaye bala ngaa xam dëgg demal Kaaba Makka ga di tawaaf Kaaba gi doo xamee murit doo xamee tijaan. jërëjëf macha allah Serigne As Seck borom ndigal si kàddu yu am solo yooyu nga yëkkati si Serigne Thiénaba maam Ahmadou Ndak radiyallahu taala anhu si liggéey bu am solo boobu nga xam ne liggéey na ko ba fa tabarakallah Serigne Alxasan Seck mi ko fi teewal ku ne gis na liggéeyam moom tamit pour lépp dox si Seydil Mujahid maam Ahmadou Ndak Serigne bi duñ fàttewul dara rek du ko defee nga jàllale message bu gàtt. incha allahu rabbi du ko defee ñu tëj ba beneen yoon incha allah Thiénaba TV dina ko ànd ak yow ba sa tànt ba si après incha allahu rabbi ànd koog yow ba mu jeex tàkk incha allah kon ni mu ko daan defee ak yow sëriñ bi. waaw jërëjëf Talla Niass Diop xanaa kay dama sant di gërëm xalifatul aam di tey xetu ci Thiénaba Sëriñ Assane Seck yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér di sant imaamu ratib sëriñ Cheikh Amadou Seck ak ñu bokkal jumaa ji yëpp di sant chef de village bi nga xamante ni bii macha allah tey moo jiite Thiénaba muy sëriñ Alxasan Ñaana Seck ak chef de quartier yëpp bokk moom liggéey bi di gërëm nag Thiénaba TV la ma waxoon te ba muy door Thiénaba TV daal maa ngi ñaan saawaan baawaan ba tey ma ne ci man saawaan baawaan incha allahu taala di gërëm directeur Alpha Sarr sama xarit bu ba ma ne sama jarbaat su ma neex ni sama rak su ma neex ni sama doom di gërëm Moussa Ndiame Gueye sunu mag di waane Moussa Ndiame Gueye yàlla na yàlla fay ko aw yiw moom liggéey bi macha allah ni mu koy taxawoo rafet na neex na te macha allah mi ngi koy taxaw yéen saa ma toog ci réseau bi di xool bi yàgg rek ma woo ko ndeysaan daal di àllu fan daañu ndeysaan ngir pas-pas bi muy àndal ak fit mi àndal buy def reportage di gërëm nag caméraman yi ya xëy na ñoo ànd ak Talla Niass yéen ñaan yàlla dafa leen jàmm dafa leen xéewal dafa leen barke Talla Niass wet ñu ngi lay gërëm bu baax yi la sant mbir boo ca bokkee bul xaar ku lay woo man fee Thiénaba gi lépp lu sëñ Thiénaba yëkkati du ma xaar ku am suñu askaay déedéet la ma caa bokk maa ngi gis na lëjj ci gauche ak ci droite dégg nga kon maa ngi gërëm ñëpp di ziar ñëpp Talla Niass yàlla gën laa sàmm dafa la aw yiw ak barke bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam sama xol daal sedd na kontaan naa lool gërëm naa Thiénaba TV yàlla gën leen a jàppale yàlla gën leen a aar ba télé bi nekk télévision internationale yàlla mën na ko yàlla def ko bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam kontaan naa maa ngi yebal foofu kàddu yi di joxante rendez-vous nag incha allahu tey jii la ajjuma incha allah xam naa nit àllarba ci heure bii ci Thiénaba dina fees dell li koy feesal nag mooy bëgg rasulullah kese Thiénaba wutu wuñ dara loolu rasulullah kon àllarba ci heure bii daal yàlla nañ ko tal yàlla nañ ko fekke commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko alhamdulillahi rabbil alamin macha allah Serigne As Seck borom ndigal si kàddu yi am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko man tamit ak yombal gi nga xam ne defal nga ñu ko ñun waa Thiénaba TV ba ñëw fi mën a waxtaan ak yow si waajal gàmm gi nga xam ne ñu ngi koy def si Thiénaba TV macha allah di rafetlu sa liggéey bu baax a baax si kër gi ku ne xam na ni kër gi du demee bañ dégg leen fu ne sa jëmm génnu si te loolu rek mooy liggéeyu mag ñi te tamit macha allah yàlla gën laa taxaw gën laa sàmm gën laa aar gën laa musal barki démb rek laa koy wax dama naan sëriñ bi moom lu mu am alal doyul lu mu am ay oto doyul ngir lan ngir liggéeyu maamam bi nga xam ni mu ngi si loxoom te mu ngi koy jëfe mu ngi koy wane kon yàlla gën laa sàmm ba teraanga jooju suñ borom teg ko sa loxo di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi xel Thiénaba TV.com di ko bàyyi xel bu baax a baax di ànd ak ñun si émission yi chaque jour
ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak wér. am nañ bette bu baax a baax toogoo nag Serigne Assec borom ndigal kontaan nañ si yàlla fay ko di nuyu suñu cameraman bi Pape Serigne Sarr macha allah moom tamit fépp fu ma jëm woo ko mu ñëw ànd seeg man ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak wér asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. bokk jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV. wali say bi ahdun yab xëy an nasuunahu